got no rules, I count them. Ay patassene bayima wayo bayima way yow bi may dem fi taguma la ma ngi dem ay deport amna ñu nelaw ci ko ñoy yay nelaw ñom dañu regg di nelaw man dama xif ma ngi dem ay deport doona ma ay deport bi dañ ko changer may nangi nangi fu ne ma taxaw fa ci yof ya yay re da nga regg ko bi kene naaju dafa tang bay Oh, mais je veux dire, est-ce que c'est un mec non, il est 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 Ah, ouais, mais non, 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 deuxième jour au corps waye dafa melni gargot ci mom yeguñu lolou waye c'est ben la ñu nek ci wérou gargot ci ñom ñi ngi continuer sen ay activités heureu añ jotna wa ki do as ki do ah ay dem melal mais dama tollu fi ñeha ñeha mi neexna de waaw mo kess am Yo la nga ne yow ñepp
jogal sa buñ bi metti ma sama yanaw ci jogal wa xaram ak atma pak paka ah bébé jogal bébé fan yow nga yendu ci gargot lek ba bëgg day ñew ni ñu na nga sa la musim tv sa sa la ki sama dom la Serif non Nicolas chéri dis bonjour je t'ai parlé de lui non tonton Djokoy bonjour Nicolas. Va jouer avec tes frères. Oui, ni ngeen yare sen doomi. Day xalé rek. Ah, wote na gon ak refan nak de. Motax nak day dem refan. Kan? Dañ ko yobou refan. Dir so ci TV, réalisateur, monteur, Instagram, cameraman, ñepp lay won. Ay defa ya ngeen. Ay yalla, xamone dara yeen.